bi yaa ngi fi. tàng jër tey sarak wala sa doom ñëw di bëre tey nga ñëw taxaw ko tey. waaw lu ñu war rek lañ def mooy ñëpp xam nañ ne fii sa Balla suñu poulain la nekk école de Balla Gaye donc vraiment moom combat tey ñu war koo taxaw kon ñu ko daan taxawoo yàlla suñu borom mu ngi doog a tey ñu bëri ni moom mu war a bëri bi si tey jii dimanche bi passé ndam niñ fi jëlee yàlla na ko fi jëlee waat ci barke bi sallallahu alayhi wasallam na ko fi jëlee waat ñu ngi koy ñaanal ndam ñu ngi koy ñaanal ay ndam incha allah. sa xel dal na ci moom ci li ngeen liggéey. waaw xel dal moo tax ma ñëw bu ma daloon du ma ñëw. sa xel dal kon doo ñëw. waaw lépp lu ma doon def ci contact ci préparation ci musculation dama ko ànd ak moom rek. moo tax sama xel daal. combat bi am nga yaakaar mu gaaw. bu gaawee baax na bu yéexee baax na mais yàlla na yàlla may ndam ndax liggéey na lépp. maanaam gaaw yéex lépp arrangé na fi baax. waaw incha allah. Modou Lo dégg nga li mu wax yéen ñaar da ngeen am combat wala am ngeen combat. coow li daa bëri fan yii ci seen diggante non loolu wax la rek xam nga àdduna moo ko wax ñaan mais contrat bu yàggee ni bi mu yor mosuma ko gis si àdduna na dem ñu indi contrat am ses amul problème. mais moom nee na yow du yaa ko mën a teree dox ay soxlaam. non loolu du ma ci wax amul problème xam nga ko def aller retour amul du yoon sax ngay wax ci moom garaawul amul problème. mais comme li mu wax ne sa combat Gris Bordeaux 20% nga andi wala sax matu ko ci forme. musul daan luur. musul daan luur. daan na Gris Bordeaux. kàttan bi. kàttan bi du jël. non dama lay wax rek dans la manière bokkul. mosu koo def. yàlla dogal na du ma moromam ci dara. Modou Lo du ma moromam ci dara. bu dee victoire maa ko ëpp bu dee bëri maa ko ëpp bu dee doole maa ko ëpp ñi ma foowee da leen a daan waaye ñu mënta daan ñëpp daan naa leen moom maa ko def maa ko jaaxaanal maa ko wëlbati ne gaañ du ma werante ak moom loolu sax du sama làmb bëri naa daan dama koy ànd ak samay supporters bëggee ko mais taluñu ay victoire jàmbur nit di ci wax dara ñu soxlawuñu mu encouragé ñu soxla ñu mu wax ñu liggéeyal bu dee liggéey la ñoo ko dàq liggéey fuuf bu dee doole ñoo ko fuuf àdduna dafa am laadum ak talaabiir ak xarit coogal. moom bu mu ci doon. voilà. moom ban la ci doon. non du ma tax dara garaaw. yow boo ci doon yow. waaw mooy xam ne am problème bu jeexee jeex bu jeexee jeex na garaaw. jeex na léegi sa diggante ak Gris Bordeaux démb face à face bi yéen ñaar jàkkaarloo ngeen. ñun bi ngeen jàkkaarloo maanaam nit ñi dañoo gis dafa rafet lool seen jàkkaarloo démb. waaw loolu mooy sport parce que ñëpp xam nañu sama waay la ñëpp xam nañu nitu làmb la ñëpp nag xam nañu nit ku baax la. waaw donc maa ngi koy ñaanal defet bi yàlla na ko doon lu gën ci moom. waaw supporter yi koy xarab loo leen di wax. ñu ko doon amul droit xalab ko parce que lii champion la mbër la. waaw lu ne def na ko ci làmb. donc loolu moom solo. kontaan ci yow. li ma war mooy ma ñëw ak sumay école de lutte ak samay boy yi nga xam ñoo fi nekk ñoo soutenir ko yàlla may ko ndam incha allah ñu gis incha allah. dimanche bi weesu da ngaa ñëw fii ci stade bi yaa bëree daan préparation fii de Balla ak état physique ñu bari nee nañ combat bi bu yàggee avantage am la mais bu gaawee avantage bu góor a soxla lan ngay wax ci loolu. non jàppal na fii sa Balla lépp lu ma entraîné maa ngi moom ñoo ko bokk doon def ñoo doon contact di yëg diin ñoo doon def lépp donc mu gaaw mu yéex nañ ci boole yemale ndax xale la liggéey na ñu ngi naan yàlla may ko ndam waaw. Marcel ak Guédiawaye saa yu bëree day nekk dër bi lan mooy seen problème yéen ñaar. non amul problème parce que lamb moo mel noonu lamb dafa ànd ak tension lamb dafa ànd ak moral lamb dafa ànd ak ay supporters ñuy dëkk fii ñuy dëkk fii moom lamb ñoo àndoon. Balla fi sa Balla Gaye keroog dañu jël Modou Lo mu ne li nga wax nii da nga ko wax ci ginnaaw ne mais moom bu nekkoon Sénégal mënoo koo teree ñëw ci stade. ah mais garaawul moom na ñaaw rek contrat bu yàggee noonu mosuñu gis suñu àdduna. na ñëw rek motali contrat am ak loolu rek ma wax a wax waaw. mais Balla yow fii sa Balla nga mel sa poulain la. waaw sama poulain la moo waral tey mu war a ñëw fii yàlla may ko ndam waaw. merci beaucoup Balla. ak moom ku ne xam na sa diggante ak waa Guédiawaye tey combat bi nekk combat capital tey lan nga yebee sa rakk tey. ni ma yebee sama bopp rek laa ko yebee nekk na xale boo xamante ne vraiment préparé na combat bi au sérieux ak ni mu war a àndal rawatina école de Balla Gaye donc ñun bu ñu amee fit ñëw rek parce que xam nañ ne liggéey na donc vraiment ñu ngi koy ñaan yàlla may ko ndam soobee yàlla. naka nga gisee diggante bu Siteu ak Gouye Gui seen jubóo
ñoom ñaar naka nga ko gis tey en tant que porteur de voix en tant que koo xamante ne tey géejewaay ñëpp la jox bopp lan ngay wax waa géejewaay. waaw sant yàlla rek xale ak mag la kilifa la ak waajur xale dafa juum donc lu ñu war mooy ñu jubbanti ko rek loolu nekk na lu ñu neex parce que lépp muusu géejewaay moo ñu gën a muus ku ne ci àdduna donc moo tax mooy jóge nga ci sa dëkk te Gris Bordeaux nga am ci ndam ñu ne Balla Gaye fan la jëm ñu ne mi ngi jëm ci digganteem ak Boy Niang mu nekk combat boo xamante ne ak lu lamb ñi ci ëpp dañ ne combat mag la ak xale naka ngay bàyyi xel combat boobu xel est-ce que du la travailler loolu. waa lamb jooju kon ñëwagul dañ ko bàyyi ak ba mu ñëw jàmm incha allah yàlla baax na kontaan. maa ngi lay félicité sa combat barki dem ak Gris Bordeaux. merci. ngir bëree ñaar combat bu métti 3 minutes bi nga xamante ne xeex bi dafa mel ne mbàccu kenn doo préparé combat bi. waaw préparé rek préparé sportif ñëw liggéey yàlla may ñu ndam ñu koy sant suñu borom. ma gis ngay bëri ak moom 14 minutes avant 15 minutes nga wàcc ci suuf jàpp ci teelu tàmbali dem ci jëli bu rëy loolu da nga ko àndale wala déet. non bëree yàlla defal na ma ko man li ma daanee mbër rek bu mbett kenn suñu borom moo ko def ci man donc vraiment ndam la sant nañ ci yàlla. le 1er janvier 2023 nga préparé Boy Niang su ñu leen préparé wala extérieur. ça dépend mën nañu waxtaan ak staff bi préparé ko fii wala extérieur. lay conseillé tey Fils de Balla. ñaanal yàlla may ko ndam incha xaaruñu kenn géejawaay xaaruñu kenn ci lenn ñun lu ñu am ñoo koy may suñu bopp ànd nañoo ak ay mbër yu bare xamuñu seen fukki dërëm nu mu mel lu ñu am ñoo ko may suñu bopp ñun ñooy sonn ci ñoom kon buñ amee yenn yoo xam ne dañ koy gis muy ñaaw dañ koy defar mbër yooyu yëpp ba ci Fils de Balla ak keneen tey nii jëndal naa ko ñaari bolog yoo xam ne benn bu ne 200000 la 400000 laa ko jox na ko demal nga jënd bologu billet yeneen mbër yeeg keneen defal naa ko ay mbër yoo xam ne tey doonuñu woon sax tuddante waaye dama leen di jox ay bolog amaana yi am na yuy fës am na yu dul fës waaye ñun dañuy def te yàlla tax defuñu loo xam ne dañ koy def ngir lenn defar moo ñu war ñoom ñëpp waaw.